asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéen ñu baaxoon topp ci chaîne bi di Al Manahil TV ñu tolloon ci histoire Ali Baba ñoo ngi yemoon nag fi nga xam ne Xaasim doon na ko laaj ne ko Ali Baba pour man ma jàppale ku ñàkk ga naka tey borom alal ga bis ba mu waxut fi nga jëlee alal ji dinaa wax sàcc yi lépp la nga def bi nga xam ne Ali Baba ñàkk na pexe ànd ak Xaasim dem ba ca montagne ba xamal ko ne ko kat montagne bii la waaye nag buñ fi taxaw dañ daal di dem. bi mu waxee loolu Xaasim kon nag dañ daan ñëw ci li nga xam ne moo di épisode 2 bi ca noonu ci la Xaasim rocce ko ndànk indaale ñaari fasam bi mu ñëwee ba agsi ci buntu montagne bi daal di wax baat yi nga xam ne déggoon na Ali Baba waxoon ko sesaam ubbeekul buntu ba daal di ubbeeku ak doole bi mu ubbeekoo Xaasim commencé dox ndànk di dugg ci biir montagne bi waaye bi mu duggee kontaan na façon kontaan goo xam ne mosu ko kontaan bi mu juddoo ndax ma ngi fay gis ay or ay caq ay jama xaalis bu bëree bëri Xaasim na kontaan na xiir lool commencé jël saagam di duy ma ngay duy saag ya xalaatul benn yoon ngir kontaan bi mu duyee ba noppi bëgg a génn li nga xam ne moo di montagne bi naka te bunt ya tëje na te lam yor mi ngi diis gann ca noonu na di taxaw fàtte baat yi nga xam ne Ali Baba waxoon na ko nga dégg ko mu naan buntu bi ubbeekul sëriñ bi ubbeekul montagne bi ubbeekul ak baat yi mu bëre ak baat yi mu wax yëpp rek montagne bi taxul mu ubbeeku benn yoon mu commencé di tiit nag tiitaange gu rëy ca noonu ci la sàcc yi egsee fi nga xam ne moo di montagne bi ñu gis ñaari fas ñaari taxaw ci buntu bi ñu xam ne kat am na lu xew fii ci montagne bi ca noonu chef bi daal di ñëw wax baat yi buntu ba daal di ubbeeku ba ñu duggee ci biir ñoo ngi yem ci Xaasim maggi Ali Baba mu yor saag bi du ci or ba mu fees dell Xaasim mi ngi ci tiitaange gu rëy rëy bi nga xam ne sàcc yi ñoo ne ba ci moom insisté wul benn yoon dañoo ñëw rek daal di rey ki nga xam ne moo di Xaasim kii kay mooy sàcc bi doon sàcc suñu or bi yëpp ci guddi gi soxna Xaasim tiit na ndax gisul borom këram ci noonu ci laa dawee ba àgg ci kër ñoom Ali Baba laaj ko ne ko ani sama jëkkër fan la nekk Ali Baba daal di war mbaamam jubale ci montagne ba waaye bi mu demee ba àgg ci montagne ba mu gis fa ñaari fasi Xaasim ya taxaw ci bunt bi ca noonu Ali Baba xam ne sàcc yi rey nañu ki nga xam ne moo di Xaasim mi magam ca loolu Ali Baba daal dellusiwaat ci këram expliqué soxnaam ak soxna Xaasim li nga xam ne moo di xew daal di leen na yem fii nag suñu diggante nañ ko seede ci suñu biir keneen bañ koo xam ci jamono jooju nag Ali Baba ak soxnaam ak soxna Xaasim ñoo ngi dund gi gën a neex ci jamono jooju Ali Baba daal di sanc ci kër ñoom Xaasim sàcc yi dajaloo neen ci montagne bi ñu seetlu ne kat seen or bi bis bu set dee wàññeeku da ngay dugg ci marché bi nga xoolal ma commerçant bi nga xam ne lépp lum jënd rek ci or la koy fayee. bi mu waxee loolu sàcc bi commencé dugg ci marché bi di wër ban commerçant mooy commerçant bi nga xam ne lépp lum jënd ci marchandise ci or la koy fayee bi mu wëree ci la xamee ne Ali Baba ci boppam mooy commerçant bi nga xam ne lépp lum jënd ci or la koy fayee mu daal di koy topp dugg ci këram mu daal di marqué buntu këram soxna Xaasim bi mu génnee di may xari ndox ba mu duggaat ci këram mu gis ne kat buntu këram dañ koo def am marqué ca noonu mu daal di jaaxle lool dugg ci biir jël am marqué dem marqué buntu këram yi ko wër yépp moom soxna Xaasim moo def loolu ca noonu sàcc yi dañoo xëy suba jubali ci kër ñoom Ali Baba waa bi ñu egsee ñu gis lu leen jaaxal lool muy kër ya fa wër yépp dañ leen a marqué xàmmewuñ ban kër moo ci kër ñoom Ali Baba ca noonu chef bi bàyyiwul benn yoon mi ngi def ay enquête am di laaj ban commerçant mooy commerçant bi ëpp xaalis bi nga xam ne lépp lu mu jënd rek ci or la koy fayee noonu la toppee ba xam ne Ali Baba la mu commencé di ko topp ndànk-ndànk ba Ali Baba dugg ci biir këram Ali Baba ci boppam moo ko ubbi bunt bi sàcc bi daal di ne Ali Baba yow dégg naa yooyu commerçant bi ëpp xaalis ci dëkk bi man nag dama indi ay conteneur yu bees yoo xam ne ay diwu wolif ñoo ngi ci biir soo bëggee ma jaay la ko. ca noonu Ali Baba invité na ki nga xam ne moo di chef sàcc yi xamal ko ne ko kat guddi na nga ñëw indil ma ko ca noonu sàcc bi indi bërigo yi
tane ay diwu tiir ak diwu ñor ñoo ci nekk ak diwu wolif ca noonu Ali Baba ganale na chef sàcc yi ganale gën a neex lekk gu nekk indil na ko Ali Baba proposé ko ne ko dama bëggoon nga fanaan ak man ci ginnaaw boo reeree ba pare mu ne ko waaw dinaa def li nga wax ca noonu ki nga xam ne moo di soxna Qaasim rocceeku ndànk ci guddi gi ci lu dul Ali Baba ak chef bi di ko yëg mu dem ba ca wañ ba mu dégg ay kàddu yu ko jaaxal ci bërigo yi waaw suñu chef bi fa la nekk moom lu tax ñëwagul ba tey Qaasim bi mu dégg soxna Qaasim bi mu déggee loolu mu daal di jaaxle lool ca noonu mu xam ne lii kat ay pexe la waaye diw wala fi nekku ci ca noonu mu dem ba ca waañ ba fas yéenee tàngal ndox ba mu tàng mu daal di tàngal li nga xam ne moo di diw tàngal diw gi ba diw bi sens mu ñëw ba ci waañ bi commencé di leen ko sotti ñoom sàcc yi bërigo ba mu ubbi rek sotti nañ ko ñu leen koy sotti affaire yi métti lool ci ñoom ñu commencé di yuux yi méttee ànd ak loolu métti woon na lool ci sàcc yi nga xam ne ñu nekkoon ci biir bërigo yi ñoo ngi yuuxu yu méttee ca guddi gi ba nga xam ne ñëpp nelaw neen chef bi daal di rocceeku ndànk ñëw fii nga xam ne moo ci magasin bi sama gars yi léegi mën ngeen a ñëw génn leen da ngeen di nelaw xanaa bi mu waxee ba sonn kenn faalewu ko ca noonu la ubbee li nga xam ne moo di bërigo yi mu gis ne kat sotti na leen diw ñoom ñëpp ba ñëpp faatu neen mu daal di tiit daal di génn kër gi daal di daw ay xel daal di daw yoonam te dootu mës sa ñëwaat moom chef sàcc yi ba ñu xëyee suba soxna Qaasim expliqué na Ali Baba li nga xam ne moo jot a xew ci guddi gi ànd ak loolu Ali Baba daal di takk ki nga xam ne moo di soxna Qaasim ñu daal di dund gu neex jamono ji benn sàcc sonal tole Al Manahil TV, première chaîne du Sénégal, la chaîne yéenay borom islamique seen yëfa du Sénégal. partagez leen. Abonnez-vous.